أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret en wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp mbokk yi dañoo fas yéene ànd ak yéen tey ci benn secret bu ama am solo muy li ñuy wax biddiw bu fay da ngay gis nit koo xam ne ay mbiram da daan dox lool dem ba si yàgg ay mbiram jékki-jékki ne kamac mu def lu nekk du tax mu gis résultat mu demee ci ñenn ñu ne ko sa biddiw lañ jàpp wala sa biddiw moo fay fexeel nga def lii de boo ko defee di nga tàggoo ak moom ci lu gaaw a gaaw bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow muy sow ñëw te ñu topp boo abonné gud nga abonné sem vidéo bi partage ko yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar foo man di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allah dina la defal seet wala listixaar gu leer naññi yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi ni jàngalee asrar groupe bi disponible na waaye groupe yi nag am na ay sart yu ñu ciy bokk boo ñu contacter rek incha allah dinañ la wax sart yi ni bokk ci groupe bi mbokk yi secret bi neen indil tey wenn soir la koo xam ne dañ la wax ne sa biddiw dafa fay wala dañoo jàpp sa biddiw fexeel nga def lii sa biddiw day tàkkat ci lu gaaw a gaaw da ngay gis nit koo xam ne ay mbiram dafay dox lool lépp lum laal rek mu gis ne loola day sotti dem ba si yàgg mbiram bi yëpp yàqu sangu na saraxane def na lu ne taxul mu gis dara fexeel nga def lii bindal suuratu xamari mooy iqtarabati saaha nga bind ko ba xinda malikin moxtadirin ba saar wi jeex takk wala yàlla dimbalee ka la koy bindal nag mboole miim yi nekk ci saar wi yëpp naka tijji ba noppee dugal ci sa tur ak sa tur waajur wu jigéen nga fexe waxtu wi nga xamante ni xamar da koy génn waxtu wi ngay jëfandikoo saafara si fexeel xamar dina génn ci guddi gi ñaari yoon dina génn ci bëccëg gi ñaari yoon ngay dàkk waxtu yooyu di ko jëfandikoo mbokk yi lii de kenn du ko def te sa biddiw du takkat takk jër sax ku ci bëgg yeneen leeral mën nga ñu contacter képp koo xam ne bëgg nga ko jëfandikoo sart bi lenn la nga abonné ci chaîne bi ta nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ta nga partage vidéo bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf